en tout cas day xar yi daal xam naa ne alaaji. contrôlé wuñu dara. ñun daal xam naa ne. dara la ñu contrôlé wul bay wax lu yomb ak lu yomb. ñun dañoo jaay loolu daal xam naa ne yomb na leen. Dakar xam nga place ñu fa nekk. waaw du ay coggal. ay élevage business la passion ñu yor ay xar ci seen kaw terrasse yi. ñooñu nag gouvernement wala ministre amoo ci ñoom benn contrôle bay wax lu cher ak lu cher xar yi dafa cher bi bëgg a dee. gisoo mi ñu ñëw ci buntu kër gi nii. xam nga lu ko fa bàyyi. 600000. waaw nga ni cherul. moo tax man ne contrôle wuñu dara. dañuy ñaaw ki sax mënul yor xaram def ci xaalisam. la wax kay ne dañu ñëw di ko jaayee 200000 nga ne ko jaayee ko 100000. wallaahi contrôlé wuñu ko. nañu encouragé ndaw ñi ci li ñu nekk passion bi ñu continuer ci kanam tuuti bu ñëpp amee tabaski kenn du jëndi dana yomb mais léegi ñu araamal bay ci sàmm ci biir dëkk bi. contrôlé wuñu daal. Jokay kat moo ni nañ leen bàyyi ne ci rajo yi di décourager nit ñi ak di wax ne mbir yi dafa seer léegi loolu day tiital. dafa cher. depuis daawaati parce que ñun dañoo yar ñeneen yar. nit du yar am xar ren ba déwén. boobu ba léegi. jënd ko 100000 dépensé ci 300000 di ko bazardé. daal la ñun de moo tax boobu ba léegi daal xam naa ne boobu ba léegi daal alaaj moo tax ñun daal boobu ba léegi ñu ne ñu jéem a def lu mu kii li mu wax yéen ko def daka xam naa ne daal nekk nii daal moom xam naa ne dossiers yi nekk ci taabal ji bari na dossiers yi nekk ci taabal ji. yow dégguma la ngay wax appartement bu réer. na ñaari appartement de nee nañ moo réer. appartement du 100 francs de du pièce bi wadd de. ma ni matériel lu ëddën ogga daal nee nañ fi mu nekk nii daal président Macky Sall daal arrêté wu CREI ba. la CREI jàppoon ca ATM ya. yooyu daal fi mu nekk nii moom la gars yi bëgg a jublu nag. ñoom seen jublu gi xaw naa yéex de ñoom bañ na bërtëtët laa lay wax nii la ñu songoon affaire yu CREI bi. kon xanaa heure bi bu fekkoon amuñu deuxième mandat kon alaaji kon duñ ko jublu waaye li leen 24 heures bindal rek affaire bi waxuñu OFNAC GIE la ñu kii la ñu wax. IGE la ñu wax waxuñu OFNAC de alaaj de IGE la ñu wax lii IGE wax nañ ci wax bëgg a tourner bopp nit ñi doo nga tax ñu nekkaat fi naan ay OFNAC ak ay président Macky Sall warul def déclaration de patrimoine parce que defoon na ko selon la loi bennam ba dugg na fi génn fi nangul nañ leen ko mais dañu ne rapport yi nga xam ne moom la IGE di génnee suba ak ngoon guddeeg bëccëg ak IGE sax moom bu dee gars yi dañoo violé loi waaw moom waxuñ ko ne at bu nekk del génnee rapport waaw lu tax mu toog ba ñeenti at daal di paquetandoo ñeenti ci ay rapport génne est-ce que xam nga la moo tax fi mu nekk nii rapport yi doon génn gis nga coow yi mu doon am par rapport ak bii bii presque dafa daw bu semaine xaw a fay dafay fekk ay dossier de dossier kéwél yeeg dossier wu ndengaleer yeeg dossier wu yeneen ak yeneen la fi fekk dëgg la de waaye boo gisee affaire bi toleem gi réyul réy googu noonu parce que alaaji ñeenti rapport nit ñi am nañ jotu toog fi di càmbar ñeenti rapport ñeenti at yoo paqueté ndoo gis nga yéen ñu jukki noonu yéen ñu jukki benn yooyu ñu jukki noonu ñu jukki noonu affaire yi presque fa la yem neexut a liir de waaw neexut a càmbar man daal damaa yaakaar ne xanaa man moom président moom temps yi moom est-ce que mi ngi lire journaux yi est-ce que mi ngi lire journaux yi alaaji li tax ma wax la loolu mooy coowal waa jii nii source a bind meeru kër Samba Kane la Khalil Ibrahima Fall mii ñu ne jarul sax ñuy organiser ay concours foqalem suuf ndax waa ji jël na coupe bi waaw nu mu def moom yéen rek 485 mètres carrés Cambérène moom sëñ bi Fall ma nga ak 17 961 mètres carrés déggoo ma de ca Pikine 2818 mètres carrés moo indi coow la ca ginnaaw Armélia ak waaw ci ginnaaw Armélia ak population ba. moom meeru fan la nga ni. Kër Samba Kane. kon moom commune am jeex na. député la. ku am sañ-sañ ku am sañ-sañ bi suufu jàmm. mètre carré. xëy na koo jënd milliardaire la xëy na daa nekk milliardaire. 17 961 mètres carrés Cambérène.
Pikine nga bëgg fa amaat 2000. waaw Cambérène sax Cambérène alaaji ku fa am lii xanaa kon dëkk ba jeex na. waaw dëkk ba jeex na dafa rëyul. Cambérène de moom bu fa loolu jógee suuf si jeex na. li ma leen ba leer mooy Cambérène 2 la ñuy wax. mais lii bu ko fa amee loolu foofu jeex na xanaa kon moom espace ba des yëpp. maire yii la ñu wax maire yii alaaji man li ñuy def ci yeneen gox yi laa wax man waaw maire yi xanaa ñoom li loi santaane alaaji ñoom duñ ko def. ñoom duñ dem toog seen i gox. toog seen i gox. seen i gox. xam nga collectivité territoriale. loi ba alaaji lan la fa wax. nga dëkk fa. un maire. doit être un résident. point. alaaji waxuñ nga nekk gayen ay maire Guinguinéo wala maire Pikine wala Guédiawaye ba pare dëkk ay Mermoz de ak ay Sicap Foire waxuñ loolu de. xam nga yenn saa yi dañuy singale ay nit naan waaw diw dëkku fii bërëb nangam la jógee ñëw nekk fi maire mais loolu dafa am lu ko gën a garaaw. maire loi bi alaaji maire dafa ne da ngaa war a dëkk. maire Grand Yoff. Grand Yoff nga war a dëkk di fa fanaan. maire Mbour alaaji. Mbour nga war a dëkk di fa fanaan. maire Thiadiaye fa nga war a dëkk waxuñ nga nekk ay ministre dëkk fii ci Ndakaaru ba pare nekk ay maire Kaolack ak ay maire Ndar de. foofu nga. fa nga war a ni dëkk waa ji ñu ne maire Kër Samba Kane la mais lii ñu wax ni yëpp moom moo ko am ci yeneen i suuf mais xanaa kon Kër Samba Kane dara desu fa. waaw man de loolu la bu fekkee de ci dëkk commune jàmbur la am loolu. waaw. ba pare man c'est que président ci bon li muy xaar ci maire yi man laa xamul. fu mu ko jëlee. non waxuma fu mu ko jëlee. ñii seeni mandat ci boppam alaaji moo jeex ñoom lan la ñuy def ci maire yi. ci maire Bambilor moom it ñu ngi koy tudd ca suuf sa Ndiagne Diop. waaw maire yi ñoom lan la ñuy defati ci seeni suuf. am na ñu doon manifester d'ailleurs. non waxuma manifestation dama ne alaaji maire yi lan la ñuy continuer def ci seeni bureau ba léegi. ñoom bu leen fa Macky jëleewul duñ fa jógee. waaw bu leen fa jëlewul bu nit ñi continuer manifester ñi ñu administré. xam nga ñu xamee ne ay élection jub si na te xamuñu élection bi date bi kañ la. léegi ñu xamuñu ndax dinañ gagné wala duñu gagné. mais nga bàyyi leen fa dañuy am temps ba nga xam ne dañuy tibb suuf dagg suuf si. di lijjanti ay këyit di lewal lijjanti ay këyit. ak wut xaalis. daanaka commune boo dem coow la lenn la. suuf sa. kese. waaw loolu mais dañ leen may temps nag buñ ko defee. c'est ça aussi temps buñ defee lépp luñ bëgg a def ngeen ko may. gis nga Ablaye Wade xam nga kañ la falu. alaaji xam nga 2000 la falu. waaw. Moussa Sy dóor amendement. amendement Moussa Sy. maire yi tëb dañ leen a bett gis nga bu ñu leen mayoon temps alaaji bàyyi leen foofu noonu. dañuy defaru parce que yow xamoo élection yi kañ la wala élection yi des na ñaari at. wala ñetti at wala ñeenti at. yow sa mandat jeex na mais état am na doolewu faxas maire yëpp ñu dem toog comme li xewoon 2001 ak élection locale 2002 ya. mais li ma la wax assemblée nationale gars yi ne mbàpp. sa waay nga jël ci administration bi gars yi dem gérer benn intérim wax di jeex ay délégation spéciale point. mais yokkaat ba kañ. moo tax ma ne dañu leen faa bàyyi nag. dañu leen faa bàyyi de. dañu leen faa bàyyi. baax na ñoo xam ne rek tey jii paysans yi nee nañ par force dañuy dem ci seen i suuf. Ndingler dañ fay dem. donc dañ fay dem fu fa mënti nekk muy vigile muy gendarme wala leneen ñu xam ne rek seen i doomu dëkk lañ ñun mën a naxantee ñun naxantee ko. ni xam nga mooy dëgg. xam nga mooy dëgg encore une fois. maire commune yi nañu wax coowal Ndingler bi maire commune yi nañu wax dëgg kilifa ya fay dem. ministre ya fa dem dafa am lu ñu fa fekk. na commune bu nekk wax fu mu yem man loolu laay woote ba léegi kenn wuyuguma ci. commune Ndiaganiao dafa am fu mu yem. commune Sindia bi jox Babacar Ngom suuf dafa am fu mu yem. na commune bu nekk wane fi mu yem. affaire loolu mooy coowal dëgg li. état de bu ko neexee suba. xam nga Babacar Ndingler rek. suuf saak jilaax ak suuf saak Babacar Ngom délibération bu Sindia la am pour am titre foncier. délibération bu commune bu Sindia. délibération bu commune bu Sindia nag amul sañ-sañ joxaale ci périmètre bu Ndiaganiao. loolu la nit ñi war a leerlu te loolu la ñu war a informer ministre bi muy dem ci boppam ba fay ànd ak ay techniciens nañ ko wax ni fii ñu taxaw avant titre foncier bi nga xam ne dafa am kayit bu ko jiitu te jur ko muy délibération. daf ci am loo xam ni bokkul ci suuf commune bi jox Baba Ngom ñu leeral loolu. li ñu war a leeral dafa bari loolu moom la ñu war a leeral balaa dara xew. suuf sa commune bu ko moom. jeex
jeex na la.